ben exemple lan motax kuñ tab khalife général rek quelque temps rek nga gañu waaw est ce xam nga lutax bo nekkone jeune da ngay jek jek est ce xam nga lutax parce que ci liñ len def danaka dafa melni kuñ tej prison yow do genn sa keur té amna ay vitamine yo xamné pour nga mën ko synthétiser il faut nga genn ci naaj bi tapé sa der yow da ngay tok suba bo ngone yang ci bir nek ba nga nek même odeur même xet gi ngay noy wat ñukoy ciuray dila intoxiquer ak kuy ciuray bi comprendre wa parce que ciuray bu bari deg na sa baxut da ngay lek rek tok ku ñew dila wax ay problème am deug la stress bu bari sax dalay fièvre day yok fièvre su ko defé ku ci tok ci jall bi rek touti ngay tok rek fièvre deug la parce que condition yi nga xamné yépp day yok fièvre ak day indi fièvre yoy lool ngay dundu deug la té nit ñi kenn ku nek bu ñëw xalaat bu kiyam rek lay interim rek lay xal bu xalaat ne goor gi tok na depuis ce matin billah da ko yëram gis na ci ño xamanteni comprendre nañ ko motax dañuy genn té lu kenn yegul dem def sport man xamna serigne so xam dafa sport kon ne bëkk neegi fam na am dañuy genn bëcc gay jot sala ñu jël yeen auto lu ñu leen xamul voilà genn ci dëkk bi di xol mais do xam nga genn ci auto batay tane na genn manam dem dox parce que il faut ñu gis leen nga yëngatu waaw wa lu ñu yëngatu comprendre nga donc kon bax na ngay dem ci all bi non doxantu tuti il faut que ñi wër serigne ci dimbalé serigne ci kon bëkk neegi fo ngeen di dimbalé ah voilà il faut ñu dimbalé leen non parce que limay wax ni c'est très important il faut ñu dimbalé leen pour seen wër bu yaram il faut ñu dimbalé leen ñu sét nuñ mënti def mais ñuy gis naaj wi ñuy gis naaj wi ñuy yëngatu parce que suñ ko deful rek lepp lo xamné lu négatif la lo xamné day yok fièvre daf lay yok sen day yok sen fièvre wala mu indi fièvre yu bess ok donc je pense que lolu tam c'est très important ok mais effectivement bu féké né ki bi nga xamantene bi dang ko donu ci sen famille da ngeena gudd fan tamit bon lolu ay gène la yo xamné tamit bokul ak li ñi wax ni ok wa lolu c'est extrêmement